mbokk yi tey la gaawu ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru diggiwu tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon gaawub tey bi rafet na ci lépp ba mu des ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njub ak ragal yàlla ak fegu akuk doylu. allahumma inni asaluka alhuda wattuqa wal ifaafa wal ghina. xaddisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ittaqu naara walaw bi siqati tamra. wattandiku leen sawara donte ci saraxelu néew la ba toll ne xaru tàndarma. fa man lam yajid siqata tamratin fa bi kalimatin tayiba. koo xam ne amul xaru tàndarma wu mu saraxe kon na ko def ci wax ab baat bu teey. xadis bi Buxaari yi moo ko nettali ak Muslim. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, takkusaan fukki waxtu ak juróom-benn wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, timis fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, gee ñaar fukki waxtu wu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent, di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen.